asiru mal abrari ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalifa général yal na fi yàgg lool te Serigne Cheikh Djili Abdou Khadr Mbacké yal na fi yàgg lool te ibnu Serigne Abdou Khadr ibnu Serigne Bara Khourédia ibnu Mamour Diarra borom Sam moo am mbégte ak kontante ak bànneex di leen yëgal màggalug Serigne Bara Khourédia Mbacké ci dëkk bu sell ba di Touba Sam di ci woo mbokki jullit ci mbokki taalibe yi xarit yeeg mbokk yeeg am di jàmm yi ak képp ku jullit fële ca Touba Sam ñu ne kañ leen le 24 octobre bisu diine bisu alquran bisu ñaan waaye bis bu mag ak jàmbaar ji nga xam ne liggéeyal na Serigne Touba liggéeyal yàlla borom fas yéene ko màggalal fële ca Touba Sam Serigne Djili Mbacké Abdou Khadr nee na képp ku fa teew yàlla na yàlla faj say aajo te lu fa waay ñaan yàlla na ko yàlla na lu fa waay indi ci jàngoro itam yàlla na saafara Cheikh Djili Abdou Khadr Mbacké di ci woo ñëpp muy le 24 bis bu sell bi fële ci dëkk bu sell muy Touba Sam kon nag mbokk yi bis baa ngoog Cheikh Djili Abdou Khadr Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wax